Moi aussi je suis fier de moi. Aliou Cissé bu ànd ak mbégte moo jàkkaarloog taskatu xabaar yi gannaaw ba Sénégal jongante ba daan Gambie ba noppi kii tàggat gaynde Sénégal donte ne moo am ndam ci jongante boobee ñetti bal ci dara jàpp na ni rek am na fu bëri foo xam ne gayndeem yi war nañ faa yokk seen taxawaay. Moi aussi je suis fier de mon équipe, c'est un match. waaw man bëgg naa lool ci samay joueur ndax ndam li ndam lu am solo la fukki fan ak juróom a ngi nii ñu ngi waajal match bile Gambie équipe la bu ñu xam bu baax préparé ko it ndam li dañ ciy sant yàlla waajal yeneen jongante yi ndax comme ni ma koy waxee adversaire yëpp dafay métti ci ñun suñu diggante ak ñoom moo tax li am solo mooy ñu waajal yeneen jongante yi jamono yi. On en a pratiquement 3. Lamine Camara def tàmbali bu baax a baax dugal ñaari but waaye terewul Aliou Cissé moom jàpp na ne ba tey joueur bi xale la dañ ko war a bàyyi rek mu màgg ndànk-ndànk. C'est un jeune joueur, il faut le laisser tranquille. Lamine Camara nag xale la jamono ji li ëpp solo mooy ñu bàyyi ko mu màgg ndànk-ndànk mën a football xam naa ne sax li nga xam ne moom mooy suba dina nekk ci une journaux yëpp ak photoom waaye li ëpp solo mooy ñu xam ne ndaw la li nekk ci kanamam moo bari loolu. mën na def c'est un jeune qui est amené à progresser. kii tàggat gaynde yi waxaat na beneen yoon ci conditions yi nga xam ne ci la ñuy jongante match yi jàpp na ne tàngoor wi day am ay gàllankoor ci match yi tax na sax ñu war koo xoolaat bu baax a baax. Les joueurs ont joué. waaw ñun rek ñoo daal di football li nga xam ne mooy 15 heures ndax démb rek am nañu football ci waxtu wi dafa metti nag nga suñu joueurs yi nga xam ne ci Europe la ñu nekk nga jugee ci ay 15 16 wala 14 degré ci ay diir bu gàtt nga ñëw war a football ci ay température yu toll ci 35 degré loolu metti na loolu. En espace d'une semaine de devoir s'adapter, c'est très compliqué. Sénégal tàmbali CAN bi ak ndam lu yaatu digganteem ak Gambie ñetti bal ci dara mu di ndam lu am solo lool loo xam ne dina may ndawi Aliou Cissé yi ñu noppal bu baax a baax te waajal seen diggante Cameroun fii ak àjjuma.